mbokk yi maire bu yeumbal sidou ci njital sen maire bu baax biñu soppo fonk ko naw ko doylo ko di monsieur Baragay ñu am bekti di len yegal ak di len wo ci dalo giñu wara dalo collège d'excellence imam mohamedou sahir gay radiyallahu ta'ala anhu inauguration du collège d'excellence imam mohamedou sahir gay collège bu rafet bobé té moderne ñu fas ko yene dalo mi ngi nekké en face poste de santé biñu tuddé cheikh sidati fall di pakoti xew xew bu am solo bobu aljuma lay doon juroom benn fan ak samedi juroom ñaari fan ci wéru novembre 2020 programme bi vendredi 6 novembre ci lay tambali à partir de 15h ak njangum alquranul karim dinañu fa defit waxtan wu am solo jëme ko ci dundu ak jaar jaari imam mohamedou sahir gay ci ëlëk sa di samedi 7 novembre bu 16h joté ci la inauguration bi di don ci téwayu monsieur le maire de yeumbel sud monsieur Baragay élèves parents d'élèves enseignants acteurs éducation partenaires population bi ñoo ngi ci wo ñepp inauguration du collège d'excellence imam mohamedou sahir gay vendredi 6 et samedi 7 novembre 2020.